mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 15 juin à l'arène nationale deuxième journée lamp production ci saison de lutte 2024-2025 lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo premier combat ba grand combat ay ndaanaan dong lay doon ci bés boobu la cuuna boy di jàkkaarloo ak Ada Pikine Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak Caatu Lakale Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2 Séeréer jàkkaarloo fa ak Fils de Leuz Njagambër dina fa jàkkaarloo ak Talla Poste numéro 2 Mbay Dollar dina fa jàkkaarloo ak Yam Lixa doomu jàmbur dina fa jàkkaarloo ak Caatu Pikine Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gadiaga bu Pikine borom seeraas loolu nag mooy drapeau lawbe yi kan ak kan a koy bëre ñu ne nees ak Sénégal xanaa nag lambi lawbe la ak géwél waaye mbokk yi daj dëpp baa ngi noonu nag grand combat bi ndax ñaari xale yu doy waar la ñu boole Fils de BM ak Jinne bu ndaw loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf tailleur bi gën a mag ci marché HLM doomu Pire ak ginnaaw raay entrée supporter 2000 francs amateur 5000 francs loge ba 10 000 francs sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina borom Tampico King Boisson Harmonia King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek cay lamp production ndéwénal bii duñu ko fàtte bu mukk ndax Fils de BM ak Jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu moo tax arène nationale ku ma fa dëgg ne ma mas ay le 15 juin fecc na ma yore ma daanu mu daanu Ramdan daanu na Ramdan daanu na Ramdan daanu na mos na ba yore bi daanu mu daanu ndeysaan laa ilaaha illallah waaye Ramdan tey lu mu baax lu mu doon doomi téléphone la yéena asila ilalla nee naa la kan moo ko indi oli gën sa ko indi ak Kagourde kan moo ko indi ak waa téléphone yëpp laa ilaaha illallah ndeysaan nuyu naa leen. ci loo nekk. tawfeex alhamdulilah daa mel sa turandoo yi bëri tey de. waaw sama turandoo yi bëri waaw. tey noonu la ko waajalee. non bare nañ fépp bare nañ fépp. parce que tabaski bi dafa war a neex. ah tabaski bi dafa war a neex. non dañuy non yow lii kay yow lii feet la tey
maanaam man sama mission la booy bi di yeggale kii xam na ma. sa mission la booy bi di yeggale est-ce que mission yëpp benn la. non benn la lu ne si man def naa ko ci moom. est-ce que xam nga kan mooy Baye Ndiaga bu baax a baax. non wallaay sama génération la Baye Ndiaga xam naa ko bu baax. te nee nañ ku la jël ci néeg moo la mën a wax fi ngay toog. wallaay tey booy bi da koy jombal. kon tey booy bi tey lan moo ko war. booy bi toog say tànkam jàpp bëre daan ñu ñibbi. est-ce que dina yombe noonu. wallaay noonu lay demee incha allah bu ñu xeexee nag. seetaanal. nga ne. da nga yàkkamti da nga yàkkamti taf rek dóor bu dem ñu dem suñu yoon. dina gaaw léegi amul problème. combat bi ñaari minutes laa si mën a xaar. 2 secondes du ko mën. damay daan dem ñu xeexee ñu duma ko bu bëree ñu daan ko. ci la ngeen ko teg. Baye Ndiaga combat bu yàggee rek bàyyi kii gën a nekk xale Baye Ndiaga mun na jur booy bi. Baye Ndiaga sama morom la man. sama morom am na lu ma am. Baye Ndiaga sax ba muy bëri ñun bëreewuñu man sama mag. yow incha allah léegi rek incha allah. jaajëf mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 15 juin à l'arène nationale deuxième journée Lamp Production ci saison de lutte 2024-2025 lamp ni ndaanaan ni lay bëreeloo premier combat ba grand combat ay ndaanaan dong lay doon ci bés boobu la cuuna boy di jàkkaarloo ak Ada Pikine Lébu Ndooy jàkkaarloo fa ak Caatu Lakale Njaase numéro 2 ak Modou Faye numéro 2 Séeréer jàkkaarloo fa ak Fils de Leuz Njagambër dina fa jàkkaarloo ak Talla Poste numéro 2 Mbay Dollar dina fa jàkkaarloo ak Yam Lixa doomu jàmbur dina fa jàkkaarloo ak Caatu Pikine Kona Mbay jàkkaarloo fa ak bu ñaaw bi combat spécial bi nag mooy drapeau Alaaji Lamine Gadiaga bu Pikine borom Seras loolu nag mooy drapeau lawbe yi kan ak kan a koy bëre ñu ne nees ak Sénégal xanaa nag lambi lawbe la ak géwél waaye mbokk yi daj dëpp baa ngi noonu nag grand combat bi ndax ñaari xale yu doy waar lañu boole Fils de BM ak Jinne bu ndaw loolu nag mooy drapeau Mbay Diouf tailleur bi gën a mag ci marché HLM doomu Pire ak ginnaaw raay entrée supporter 2000 francs amateur 5000 francs loge ba 10 000 francs sponsor ya mu ne du kenn ku dul Catalina borom Tampico King Boisson Harmonia King Café partenaire ya mu ne Lutte TV ak Lutte TV rek cay Lamp Production ndéwénal bii duñu ko fàtte bu mukk ndax Fils de BM ak Jinne bu ndaw ay ndaanaan lañu moo tax arène nationale ku ma fa dëgg ne ma mas ay le 15 juin